leeral laay ji xool ko ca taxaw ba mu cay taxaw day mel ni noonu la taxawee ci laay yëpp waaye suñu borom waxoon nit wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu maa leen bind waaye dama bëgg ngeen nekk benn ca bu leen taxali ko loolu nag moom yëmul ci jëf ko da koo jëf ba noppi boole santaane ko waaye santaane gi sax mu digg ci ab neexal ci kuy bennoo waaye la suñu borom waxoon ci kuy tàqale mu yeesalaat ko fii ci daa ko doon ñëpp dégg kon day mel mbir mu nekk bu ci déggee da cay jëf moom bala mu ci war a jëf mu jeex takk mu mat sëkk waaye nag dara ca dolli loo xam te ni bii dañuy xam ne kii gën a dëggal waxe suñu borom ji ak gën koo saxal moo waral mu mel ci ni mu mel kon dama xam ne alaxaat yooyu da nga naan ci jullit la ko tàmbalee xam nga bu ñu doon wax ci mboolem jullit yi mu ko defal mais sa wax ñu duñu fi jóg waaye lenn lu ci nekk buñ ci tànnee menn misaal ñu xam ne day yóbbaale yenn misaal yi ci yëpp ndax kon bu ñu waxee ab àndoon nag wala ab xarit nag dëgg-dëgg mooy ab jullit sa mbokk mi nga ngay tànn muy sab àndandoo dëgg-dëgg wala muy sab xarit kooku ab jullit lay doon moo tax néew na moos nga dégg kenn ku dul ab jullit nga dégg ñaan moo ko sëñ Mbàkke Madina am nañ relation yu xóot amul koo déggal mu xóotal rek ak diggante ak moom awalan ab jullit la mu def loolee suñu borom santaane ci seen diggante loola damay wax ne suñu doon tudd ko mel ni Saïd Nooru Taal day doy sëkk ca day yóbbaale mboolem kilifa yu mel ni moom ak ñeneen ca ni nga ko mën a limee noonu nga mën a limee ñoom noonu nga mën a limee ñeneen ñu bari comme moom ca ñoom seeni relation ñoom lañ doon xool mooy suñu borom moo leen bind ñu nekk ay jullit waaye doon ñu topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonte kenn ku ci ne am na nekk nga ci ab taruxu boo nekk waaye téewut nag la suñu see wax ne waxoon ni maanaam bépp murit suñu murit nag mooy ko namm yoonu yàlla rek mu ni bépp murit ku namm yoonu yàlla yaa xam wan yoon nga jël moo xam yoonu Cheikh Ahmad Tidiane la wala yoonu Cheikh Abdou Khadir Jaylani la wala Abou Zazili la nee na yépp yoon woo ci jël te di ko sellal xadarab suñu borom ba ñëpp bëgg àgg moom da nga fàgg ñoom nag loolu lañ gëmul moo tax kenn ku ci nekk am nga foo jaar foo nekk waaye téewul nag sa morom mi nekk feneen waxuma nangul ko waaye wan bu ñu koy wan ne nangul nga ko mooy relation yu xóot yooyu am ak moom sëñ Saxay Nooru Taal moom nag dafa bokkoon ñi ci gën a siiw te siiwte gi nag yaakaar naa ñëw na ci li sëñ Mbàkke doon wax sànq muy digganteem ak alxuraan xam na am nañ yeneen relation waaye diggante boobu moom ci la Saxay Nooru Taal seere boo xam te ne bii maanaam ku ko déggut ku ko xamutoon nit xam nga ko gën nga koo jàpp ca loolu mooy lan mooy yoon wi mu deme woon soowu dem ba tollu kër Saxay Nooru Taal jaar fa di ko siyaara biñ yëgalee Saxay Nooru Taal ni ko sëñ Mbàkke Madina moo lay siyaare mu ni kooku alxuraan la juy dox mu ne alxuraan nag ginnaaw suñu borom daa wax ne kenn du ko laal ca lëboo mu ni kon moom faaw mu wàccaay wu sell jàpp ngir door a ñëw ci moom nga xam ne bi wàccaay wi yeexee bi mu dikkee loolu la wax loolu kon mbokk yi foofu ñaar dafay nekk xam nit ki da nga am moom relation yu rafet muy sa mbokkum jullit waaye nag nga dem ba xam ne kii dëgg alxuraan juy dox la ba yow ñi ma koo nuyu ca la boo en tant que Saxay Nooru Taal loolee mbokk yi bañan taxawaay la loolu nag yaakaar naa sëñ Mbàkke Fall li mu jox sàng loola lu leer la ca lu doy sëkk la man nag damaa jàpp ni bu defee buñ doon wax dañ naan sëñ Mbàkke Madina ci am kemam ak ay relation loolu moom da ngay wax ni daanaka ma nga tàmbalee rek ca fañ jàngee ba ñëw yaakaar naa seen wër ba njëkk a wër Cheikh Amadou Moustapha yabaloon leen moo Serigne Cheikh ñu dem sëñ Maam Thierno waaye dem sëñ Abdou Rahmane Lo dem sëñ Amar Fall yaakaar naa relation yooyee teeloon naa junju jëmm ji moom mooy kan ndax ginnaaw sëñ Abdou Rahmane Lo mooy maamam waaye mu xamal ko ne yow bu fekkonte ni dañ naan fi nga bokk am nam saarit man mii muy sëñ Abdou Rahmane may saarit bi ca kooku dégg ngeen léegi li sëñ Mbàkke wax da nga wax ne njaboot Cheikh ñi ci ëpp moo leen jàngal waaye yëmu ca moo jaayante woon dinaa fi la guddi gu jot ab kaamil ngir lan sàkkul murid yëpp ak njëggal kooku nag comme doon am saarit ci yow foofe kon la fa piir moom kon rees naa xam na mel
yaakaar naa demee ci maam Thierno it jéego ba mu fa njëkk a jege yàgg nañu ko wax muy fekk fa mu joo xam ne bii mbokk sëñ maam Thierno sëñ Modou Makhtar Diop sëñ Modou Makhtar Gana daa mel ni mi ngi fi mel na ni taxaw gam ko taxaw yaakaar naa loolee jaaxaloon na mag ñu bare bari waaye lam ca wax rek doon na sëkk ab junju ci ni taxaw doomu aadama leen rek lay tekki mooy ñaanal ko ak njéggal ci jëmi si Mbàkke Madina mii am na yaakaar ci ni moom képp ku mu ñaanal ak njéggal suñu borom mën laa jéggal loolee mu ko defee noonu la jàllee mën ngaa wax ne ba ci Cheikh Modou Fadal waaye man dama naan sëñ Mbàkke Madina nag xalaaxa yii mu am ak relation yii ak fii ñu ko teg man damaa jàpp nag murid yi rawatina ñun taalibe yi waroon nañoo xam dëgg nag lañ jàpp nañu bokk na ca la ko may ñaari di mu xam nañu bokk na ca la ko may muy himmatul ulya yitte ju kawe dëgg moo dem ba ñu xamal ko yow ab sët nga waaye cërub doomi Seexul Xadiim nga yor loolu yitte ju kawe dong moo ko may ak ak farlu yitte ju kawe ak ak farlu moo ko may ca rek Seexoon daa wax ni wa baabullaahi lam yakku murtajaa buntub suñ borom bi tëjul benn yoon dañu wax sëñ Mor Seck Rijaal bi sëñ ba mag bi demee ci saa yi dañu wax dana am ndongoloom si day takk ndiggam ba mu dëgër mu génn di wër naan Cheikh Ibra raw na di ko yalwaane sëñ Mor Seck Rijaal woo ko ba mu ñëw ni ko waaw ndongali wax nga dëgg de Cheikh Ibra de kurub sëñ Bamba bii gisuñ ko ci raw waaye nag baal xel ni Cheikh Moustapha mii taxaw ak kursu la ceew bu la neexee na Cheikh Ibra rawee ci kursu bee bu la neexee kenn du la ci rawee ci kursu bii waaye nag dara gënta doy waar nga war a bokk ci naari góor yi daw war a jël première wala deuxième waaye dawatoo ñaraw nga leen di tàccu mënu ko yow nag fi ni foofu nga toll fexeel ba kursu Cheikh Moustapha bii na Cheikh Ibra rawee ci kursu sëñ Bamba bi fexeel ba yow kursu Cheikh Moustapha bi bu la fi kenn raw waaye war a daw ci kursu nag dawatoo waaye ñaraw nga leen di tàccu loolu dara jëru ko loolu nag mbokk yi man naa wax ni moo dal ñu bare bari ndax suñu waxtaanee jëmm ju baax wax fam jaaroon ñi ci ëpp dañ koy yéem ak di ko kañ ñoom jàpp nañu ñoom waruñoo bokk ca ñay jéem a mel noonu te Cheikh Sall dafa waxoon ni nit mënee su koo roy pexem seytaane la kon dama naan sëñ Mbàkke Madina fii mu tolloon doon ab sët dem ci ay kanami waajuram ba ñëpp jox ko cër bii loolu ak farloom ak yitte ju kaw yitteem ju kawe dëgg moo ko may kon yaakaar naa relation boobu mu amoon ak waajuram boo di Cheikh Amadou Moustapha waaye jaar Cheikh Amadou Fadel ba mu seeral ko lu mel nii loolee ca la jaar diggante si Abdou Lahad yaakaar na noonu la mel yaakaar naa bari na seen diggante xew-xew ci xew yaakaar naa jàkkay daara ko doos ji rek biñ koy yeesal ba Cheikh Abdou Lahad dikkee ñu war a gas fondation ba ñëpp xam ne sëñ Mbàkke Madina da ko jox ab cër jox ko wormaal ni ko na wone fan la ñuy gas waaye sëñ Mbàkke da koo xëcc ni ko sëriñ doxal xam nga fi mbir mi nekk mu dox ñaari jéego ñi nañ gas bañ gasee yaakaar naa lañ fa gis ci ay jeexit kenn xam nu mu toll noonu it Cheikh Amadou Bassirou mën nga wax ni noonu la mel ak moom am na sax ñu wax ni ab taaw su ma juumut Cheikh Amadou Bassirou la ko tuddee woon Cheikh Abdou Khadre it kasaaka ni ki noonu ndax moom dafa waxoon ni sëñ Mbàkke Madina de bi mu nelawee ba mu koy jullee daa wax ni fii mu jógee bàyyiwu fi ku ko gën waaye fa mu jëm nag ku dul maamam am nawleem nga ku dul maamam rek loolu mbokk yi yitte ju kawe dong moo ko may mu mel ni nag ñu tàmbale ci waajur yooyu ak fa ma tàmbale Seydou Nourou Tane mu mel ni ab fondement la woon waaye nag jëf ji dëgg nag digganteem ak Serigne Cheikh la Serigne Cheikh moom da cee doxin woo xam ne bii dama naan dañ naan diggante Maam Mor Jaara ak Cheikh Khadim de la ñuy wax waaye man daal jàpp naa ne sëñ Mbàkke Madina ni mu doxee digganteem ak Serigne Cheikh Gaïndé Fatma soo ko doon wër ci diggante koñ naan seen magante néew na nga doxee nag woowu ci moom wax dëgg mbokk yi loolu histoire nettaliwu ko lu bari xam nga topp nit ci sumu sa mbaxana wala joxe addiya loolu mbokk yi jëfewut loolu waaye li jëfee dëgg mooy sa nga topp nit joxe sa daraja ba joxe sax sag moomeel ca loolu ñëpp xam ni def na ko diggante Serigne Cheikh muy yu bare bari
mën ngaa tàmbale ci Taïf gii rek bi fi Cheikh Moussa door a jógee ñëpp xam ne Taïf gi ci moom rek Sëriñ Mbàkke Madina la woon waaye bëggu Sëriñ Cheikh tax na mu jox ko daayira mii ñëpp xam ne Islaahu Daarayni ginnaaw Sëriñ Cheikh ci la ko taxawal waaye daal ni Sëriñ Cheikh du fi nekk ñuy taxawal dara kon day mel ni yii nag boo ci doon toog ba suba lu nekk da nga ko cee wax waaye nag comme yàlla ko la waxtu bi dafa xaw a gàtt waaye daal dama naan nañ roy Sëriñ Mbàkke Madina ci yitte ju kawe nag mooy sa yitte nga def ko ci loolu àggale fa suñu borom waaye du nu may amee kër nu may amee oto loolu yitte ju suufee la loolu ñëpp ko mën waaye da ngay xool yow nan ngay fexe ba jege suñu borom nag kenn mënu koo jigee te dul ay ibaada ak moytu ay sayyi'aat. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bu mu ci mënoon doon rek buñ ko toppoon doy na sëkk jataay bi waaye waxtaane góor yàlla gu mel ni Sëriñ Mbàkke Madina moo demee noonu kon bis bi ginnaaw njàngum alxuraanul karim mi nga xam ne nii seede yi feeñaat na ci biir waxtaan wi diggante Sëriñ Mbàkke Madina ak alxuraan ñu ko doon waajale bis bi tey ji ñu dundale ko bis bi ziyaar yi ak bernde yi waxtaane ay jikkoom ak dundam ban mën a cee yombaloo roy ci moom day daal di matal sëkk ci ndono li nga xam ne nii wala ndénkaane li nga xam ne nii bàyyi na ko fi kon benn buntu rek moo ñu dese ñu fas yéene ànd ak Serigne Cheikh Diop Taïf ñu fas yéene ànd ci ak moom Serigne Cheikh Diop Taïf sëñ Cheikh Fall Taïf moo doon wax léegi kon sëñ Cheikh Diop Taïf la ñuy jox kaddu gi su ko defee ginnaaw sëñ Mbàkke Madina bi ko suñ borom tànnalee aw askan waaye ñu yar ko yar ba nga xam ne nii noonu la Cheikhul Khadim doon yare mu feeñal ko ci relation diggante ak jullit yi rawatina njabootuk Serigne Touba kon loolu nag day daal di am njeexit ci réalisation ci ay ndono ak ay ndénkaane yoo xam ne nii bàyyi na ko fi ba tey jii yoonu murit àdduna wërngal kap jullit yëpp di ko barkeeloo kon tey jii loolu ciy tënkal bismillah. jërëjëf Serigne Abdoulaye Faye jërëjëf Serigne Mbacke Fall waaye jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf kon gannaaw bi ñu dégloo ñaari mbokk yi ñu jiitu ci li ñu wax ci Serigne Mbacke Madina kon ñun dañuy indi rek ab taxliix jéem a tënk li ko may nii mu melo ndax niñ ko déggee mooy dañ koo waajal waajtaay wu mat sëkk yar ko fañ ko war a yare jàngal ko ba mu am xam-xam kon li Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne al-uruux dasaas loolu sëñ Mbàkke Madina daf koo am siddiit day royaat sëñ Mbàkke Madina di Cheikh Ahmadul Moustapha ak Cheikhul Khadim ñooñu ak seeni jëf daa royaat ci moom ñoo ko jàngal te ñoom la defoon it référence muy royukaay mu mel ne itam xam-xam bi mu doon fàggu bi mu am mooy bi maamam Cheikhul Khadim waxoon ne al ilmu ma fa man xala minha sëñ Tuubaa daa wax ne xam-xam bi ci gën mooy bi nga xam ne daf lay fàggul ak ragal yàlla sëñ Mbàkke Madina yàlla gi xam-xam bi mu doon ragal yàlla boroomam ba tax mu meloon melokaanu ba tax Serigne Cheikh Gaynde Fatma moo waxoon ne sëñ Mbàkke Madina tuutaayam bii li ko yóbbee lu lenn lu dul ragal yàlla boroomam képp te yàlla suñ boroom nag ku ko xam da nga ko ragal ku ko ragal ku ne ku ko ragalu ku ne da nga koo xamul waaye ku ko xam ku ne da nga koo ragal ba tey itam mu doonoon ab liggéeykat itam bi mu amee xam-xam ba noppi ndax dafa dégg rek waxi maamam fu mu toll moom al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani kon moom sëñ Mbàkke Madina dafa dajale yiwu àddina ak wu àllaaxira teg ko nag ci sàkku xam-xam bi gën waaye nag boole ko di liggéeyee lu ko lew loo nga xamante ni nii xam na ne jaamu yàlla bala ko yàlla nangu itam la ngay dunde day lew ku ne xam na ne moom lu lew rek la doon dunde ndax Baye Daam Njaay mel ma sama wax ne ma mas naa wax ne moom day taali bu ko siyaare ñaari yoon joxe woo dara booy jóg mu jox la dara boo xam ne ku daan joxe ko bu jeexul damaa defee ne daa yoratul kon yërmaande kon mënut a weesu loolu adde itam daana wax ne deesu ko denc ci banque deesu ko njëloo
kon nag lu mat a jàngat a ngi noonu léegi waaye daa dégg rek la seex boo waxoon sëñ Touba daa ñëw ne ko man de Mbàkke li ma taalibe jox dama ciy tiit sëñ Touba ne ko ana koo ci yëg mu ne ko xanaa yow Mbàkke képp nag laa ci yëg sëñ bi ne ko kon lépp luñ la joxati soxla yu mu fekk ci sa kër faj ko ci su desee bu ko denc dimbalee ko jaamu yàlla yéen a wër su ëllëgee yaa ko joxe ma boo leen tàbbal àjjana moo tax ñoom ñu xamoon ne lii nu yor foofu yi rek lañ koy jëm ay dongaam pël ruural na leen ñu jàpp ko fayi ko ñetti junni ba pël bi ni kalaa ak sëñ Mbàkke Madina ak mbaax ga dafa dindi ñetti junni jox ko pël ba mu dem faye ko donga ya te xamuñu ne moom moo ko joxe kon yërmaande moo bari loolu lépp nag nit ki ak kum mën a doon jikkoo day lu am solo ci nit kuñ mas a tagg kër yu rafet jikkoo ci lañ def azim la ko kon loolu jikko day lu am solo sëñ Mbàkke Madina nag ay jikkoom moom dafa rafet matta matale la ko waral nag waxoon naa ko fii daaw dinaa ko waxaat maamam Cheikhul Khadim te sëñ Modou Fall Bambari mi ma ko nee na ma Cheikh Ibra laay tàgg moo xëy bis moom maam Cheikh Ibrahima Fall woo leen maam sëñ Modou Fall Bambara Sam Fall la dëkkoon sëñ bii xam na ko baax góor a jaay ndaanaan ñi fekk na ko fa dund na ko nee na maam Cheikh daa xëy bis bindal leen baatu xulu ko ci arab ne leen day maam Cheikh ne leen sëñ Tuubaa dee masoon a ñëw bindal nu ko ne ñu lu muy firi ñu ne ko ci làkku arab de mooy jikko Cheikhul Khadim ne leen nit ki day kum mën a doon jikko juñ naw jum mën a doon wala jëf juñ naw jum mën a doon sëñ Tuubaa ne leen jikkoo ko lal waaye jikko juñ xeebit jum mën a doon ba tey rek jikkoo ko lal kon jikkoo mat a defar Cheikhul Khadim jël baaraamuk tedd ba teg ko ca xaalonku nga tàmbali baat ba sëñ Tuubaa ne soo bëggee sa jikko rafet nga baax loo raw rawaale ko mu ne ko xaalonku gi mooy xel mu rafet mu ne ko mooy xel mu rafet bëgg naa bàyyi fi dinañ gis wax ñu dëgg waaw yéen waaw jërëjëf Cheikhul Khadim moo bind xuluxu muy baatub jikko xaalonku ga ci la teg baaraama bu teel moom Cheikhul Khadim ne leen xaaf gi mooy xel mu rafet laam ga ndax xuluxu laam tax mu ne mooy liggéey bu rafet xaaf ga ca mujj mu ne leen mooy xol bu rafet sëñ Tuubaa ne nit ki balaa jikkoo ma baax rafet xel ma day rafet liggéey ba rafet xol ba rafet sëñ Mbàkke Madina mii nag looloo ko dal am xelam rafet na ab liggéeyam rafet na ab xolam rafetoon na moo tax mu raw rawaale la mu am lépp sëñ Madou Fall nee na maam Cheikh tegal leen ne leen sëñ Tuubaa ne woon nañu jëmmi nit du àgg ci yàlla sa jikko mooy àgg ci yàlla Cheikh Khadim ne ko sa jikko mooy baax wër nit ñi ba ñëpp di ko waxtaane mu doo ko waax wuti suñ borom nag bu demee suñ borom gërëm ko delloosi ko ci yow bu ko defee doo mën a def lu dul lu baax maam Cheikh nag nee na teg naa ci keroon ne kon day ndëndum ngërëm galenub cant a koy tëgg kon mag ñi ñoom dañoo amoon ak dégg lool kon jikko yi moom lañ defar tey salaa salaam daf ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq kon kii ñu doon waxtaane ak lu coow li bari bari jikko yi rek moom lañ ko defaral moom la xamoon moom la am ba tey itam ab yar ak i teggin mën nañ koo déggee ci waxtaan ji ne am na ko moom sëñ Mbàkke Madina loolu ba tey Baabul Muridiina daa am lu mu ci waxoon kon sëñ Mbàkke Madina làmbi yàlla su fekkoonte ne lu ñuy bëre la moom dugg na ca bëre ca ba jël ndam li ndax maam Cheikh da ne làmbi yàlla ab yar a koy tëgg waaye ay teggi na koy ub nee na làmbi yàlla ab yar a koy tëgg waaye ay teggi na koy ub nee na teenub yàlla ak taalibee koy bënn waaye nee na ak mbaax a koy root nee na marchandisum yàlla nee na marchandisum yàlla moom it wax na ni murit a koy jënd waaye nag saadix a koy denc kon baat yooyu maam Cheikh wax lu mat a bàyyi xel sëñ Mbàkke man yooyu yëpp def na ko nee na làmbi yàlla yar a koy tëgg ay teggi na koy ub teenub yàlla murit a koy bënn saadix a koy denc njaayum yàlla ak taalibe murit a koy jënd saadix a koy denc teenub yàlla nag taalibe koy bënn ak mbaax a koy root kon yooyu ñu jàngat lu mat a bàyyi xel la mu mel ne tàggaloo lu mu bañoon la ba tax mu waxoon ne képp ko ne ci kër gii di xatal doo ma gis man sëñ Mbàkke man doo gis Cheikh Mbàkke lu mat a taxaw a ngi noonu xatal kon baaxul sëñ mënu saa it xamu ko woon da koo bañoon kon xatal bañoon nañ ko lool ñoom lay tax nag yamal xiyaam doo gis sëñ Mbàkke Madina doo gis sëriñ Cheikh waxuma ku bëgg Daaru Xudoos waaye kuy tuddoo taalibe sëñ Tuubaa ak fa nga nekk war ngaa moytu loolu
te loolu sëriñ Modou Moussa Kane ba mu sañcee Taïf daf caa def dénkaan bu riche fii la yamee donge ci kër sëñ Mbàkke Madina gii ñuy waxtaane ndax ba sëñ Mbàkke Madina moomee Taïf jox ko sëñ Cheikh te sëñ Cheikh jox ko lii mu moomoon ci Touba moom it foofee ba ko donge yi goree ba àggal Cheikh Moussa daf leen faa dénkaan bu riche bu mat di waxtaane ndax daf leen a woo ba ñëw bàyyi góor a seen géngi new da caa bokkoon fekkee jataay ba nett li ma ko jox ma mbind ma bàyyi góor ne keroog Cheikh Moussa def na leen gannaaw bi ma leen santee gërëm leen nee na ñoom ñëpp ñu toog sëñ Mbay Yaxafal di seen jëwri nee na mu ne maa ngi leen di digal di leen dénk ngeen boole jaamu yàlla ak liggéey te boole seeni doole te bokk seeni wërsëg Cheikh Moussa ne leen jamono ngi ñëw ci kanam wërsëg gi dana ëppaate waaye su ngeen ko boolee nag su boobaa du feeñ kon ginnaaw leen na ngeen boole jaamu yàlla ak liggéey te boole seeni doole te bokk seeni wërsëg xanaa daayira nga kon Cheikh Moussa tekki ne jamono nga ñëw ci kanam yàggatul la leen wax wërsëg gi dana ëppaate mooy suñ jamono jii wërsëg gi tolloo waaye nag Cheikh Moussa ne bu ñu ko boolee su boobaa du feeñ maanaam ñàkk ga du feeñ mu daal ne waaye nag mënuma kenn ku ne ne coxet beru fenn ma fekk la fa defar la waaye mbooloo mu ànd mu ne te yàlla tax man Modou Moussa ma defar leen daal ne ku bëgg a xam nag sag defaru nu mu toll ci yàlla sa borom sëñ Moussa nee na xoolal ni ngay defari ci bindeefam yi yàlla nitam ñi rek lam sëñ Modou nee na kemtalaayu ni ngay defari ci nit ñi Cheikh Moussa nee na noonu rek ngay defaroo ni ngay defari ci bindeefam yi Cheikh Moussa ne sag defaru noonu la toll ci yàlla sa borom waaye nee na ku ci bëgg a xam sag yàqu nu mu toll mu ne wala yaasu billahi nee na xoolal ni nga yàq ci nitam ñi ni nga yàq ci nitam ñi sëñ Moussa nee na kemtalaayu ni ngay yàqe rek nee na noonu nga yàqoo daal di ne nag yéen day defar gi ngeen defar bu leen yàlla sama borom muri loon tuyaaba ji mu leen ci fayee ba ngeen gis ko Cheikh Moustapha ne da ngeen jël seen àlla sax di fay ñi yàq ñu yàq ngir ngeen am lu ngeen defar ndax nee na loo mën a defar te gisoo ko yàq doo defar waaye na ko defar mu teg ci ne yéen sama ñoñ bu mbir tàmbalee di yàqu nee na yéen na ngeen féete woo di defar su ngeen defaree nag nee na ba mbir ma yàqu doo nga ci sës sëñ Moussa nee na ngeen daw bu yàqu mu leen fa fekk te bu leen yàqoo ci seeni loxo mu jeexale ko te foofu laay jeexale moom it daal di ne kenn ku nekk ci yéen nag coono yi ma leen di teg mu mel ne sànji sax ma naan defi leen nangam ak def nangam mu ne yéenu ma leen ab coono sax de nee na yéenu ma leen waaye da caa teg ne koo nga xam ne boo jógee doo ko nekk te doo ko bàyyi gannaaw da nga koy soññ bala ngaa jóg moo war ma naan jóg leen defi nangam def leen nangam waaye yamal xiyaam ca péncum yàlla ma bu kenn ku ne àndeeg ñi la sëñ Tuubaa batale woon fii ba ngeen ànd wuti ko bu ma àndeeg yéen ñii àndoon ak man da ngeen mel ne wëtteenu fett ci biirub daay wasalaamaaleykum wa rahmatullah waajtaay wi waaye ci lañ koy fàttali ko itam ci mbooleem li nga xam ne ni rek suñu borom gërëm la ci taxawaayu fédération Islaahu Daarayni dafa mel ni cellule communication bi ak culturel ñoom ñoo taxaw jataay bu am solo bi moo tax ñenn ci ñoom teew nan ak mangi taalibe yi nga xam ne itam bàyyi ko nan ay goxu yaatu bokk na ci Serigne Mbacke Gaye teew na ci jataay bi Serigne Mbacke Kébé Kër Kàbb moom itam teew na ci jataay bi ni ma leen ko waxee léegi cellule communication ñoo taxawal liggéey bu am solo bi bu ñu ci tuddee Serigne Dame Tall dana yóbbaale ñu ci des Serigne Dieng Bambey également teew na fi kon dañuy jox Serigne Basirou Seck moom itam bokk ci liggéey bi bokk ci jëwriñ yi mu defal ñu benn tënk bu ñaari simili rek ñu door a yëkkati jataay bi ndax programme bi dafa war a wéy ba ëllëg incha allahu rabbi bokk yi nga ko seqaloon ci njiital Serigne Mbacke Fall mi nga xam ne xam naa ne moo jiital jotaay bi ak Seydou Cheikh Mbacke Fall di siyaare Serigne Cheikh Diop Taïf mi nga xam ne ñoo bokk benn liggéey bi bokk ëtt bi mu mel ni nag xam naa ne dana cër rek ak doon leen wettali si waaye waajuñ woon ngir jël kàddu ndax al xayrul kalaami maa qalla wa dalla maanaam di gën ci wax mooy la gën a gàtt amit ak tal mu mel ni kàddu yi fi dégg yëpp macha allah waaye jëmm ji ñu doon waxtaane nag muy Serigne Mbacke Madina la naar ba waxoon ci Serigne Touba ñu ko laajee dañ ne ko maa wa cheikh sëñ bi lan mooy kan mooy Serigne Touba moo leen huwa muttafaqun alayhi mooy muttafaqun alayhi moom naar moom loolu la gisoon Serigne Touba waaye it manees na ko gisee ci Serigne Mbacke Madina mooy muttafaqun alayhi boo demee ci ragal yàlla nga fekk mu am ca lu doy sëkk
ci ak ndawam la waxoon sëñ bu xëri na ko sama loxo ndeyjoor bu càmmoñ ba ma xamee léegi musuma def lu naqari sama borom kon ci wàllu ragal yàlla mënees na ko bàyyi xel foofu. ñaareel ba Léopold Sédar Senghor bi mu jiitee réew mi xëy maye seko yi moom daf ne dañ koo lebaloon muy ñu ko woon daa fayu sekoom. boo ñëwee ci wàllu sàmm soxna Mbène Fallou xam nga soxna Assaloo mii waajuram ak soxna Aminata Lo ñoo bokk wenn waajur taajal nañ sëriñ bi añ mu war a yor loxoom soxna Mbène nuyoo mu jañ ko añ bi dugg ci biir soxna Mbène jëfandikoo ba noppi sëñ bi toog waxtaan ak moom ba bijjanti ko ba mu dem mu ne nañ ko jox dasiw mbarke yi ñu ko mënoo woon a bokk ak moom mu ne ku la araamut doo bokk ak moom ab bool ku la araamut doo bokk ak moom ab bool kon ku sàmm la woon ku bari woon yërmandi la li mu doon xalifa sëñ Modou Moustapha dafa xool màggal gu njëkk gi nit ñi ranki naaju mën a Baye Fall Madior nan laa mën a def ba nit ñi duñ ne ci naaju mën na ko Mbàkke mënoo ko toogal fii rek xam nga Baye Fall Madior mën na ko nit ñi de ku leen dut yërëm mën nga am natt suñu borom fi mu doon xool ci tabuk nit maanaam ki mu war a dimbale ni ko sëñ Cheikh Diop Taye waxee léegi nee na nit ñi bëgg nañ sëñ Tuubaa bëgg xam ku nu nuyu te joxoo dara jox ko dara bala moo dem foofu la doon xool kon ku amoon yërmande ba ca topp ku tabe la woon àgg ci lépp di joxe néewaana ku koy def mbokk mu baax daf ne yor leen na joxe ko mën naa ko waaye lépp joxe moom mënu ma ko sëñ Bakki Ba ne lépp na joxe jaay na aw jiwoom joxe kon ku fonkoon ndimbal beneen ba ca des ku amoon kóllëre la maanaam li may wax lu nekk dama caa jukki benn rek ñaar ñoo xam ni kenn ki daa jokk ci moom ñoo bokk ndey ak baay kenn ki jokk feneen bu leen di jox lam leen di jox day yem waaye kenn ki day jëfandikoo daa ragalu mar ci waxe wolof moom dégg nañ li ma xam de liñ ko jox rek daa ragalu mar day dem wut ci ndox moom naan mag ñi ñëw ci sëñ Mbàkke Madina ne ko diw mii ngay jox day jokk wut ci yow te li nga koy jox dafa ragalu mar day dem Mbàkke dafa ragalu mar mu ne leen waaye moom tuxut mu joxuma ko ngir jëmmam ji bàyyam ma tëdd bar sàq moo tax ma di ko jox maag Serigne Cheikh bi ñu nekk ci daara ji daa ñëw fekk ñu tëdd ci suuf mu ràbbal ma lalub selen ngir joxeel ko bàyyam amoon ci man ma xam ne du ma tëdd ci lal bi bàyyi Serigne Cheikh mu tëdd ci suuf ma jël lalub selen boobee jox ko Serigne Cheikh mu ñëwaat fekk Serigne Cheikh tëdd ci lal bi ma tëdd ci suuf mu ràbbaat beneen lalub selen andil ma muy ñaari lal yooyee moo tax ma di ko jox lii ma ko jox waaye du jëmmam ji kon wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula kon sëñ Mbàkke Baan ko déggoon la kon ku fonkoon ko lëre la muy lu jafe ci jamono ji ku tabe woon ci darajaam la daraja ji mu amoon di ko yàlla jox noonu barke sëñ Tuubaa bi sëñ Modou Soa bi fi si ku baax ki jógee ñu bari dañ ko woon gannaaw daana wax ne sama der bi bu doon mbuusa la mënta def pepp waxuma la ak ndox ngir yu ñaaw yu ko doon teg mel na ma ñëw ne ko Mbàkke tubaab baa ngi lay déglu boo ko santee mu def te ku la def lu mu la war a def boo ko santee mu defal la ko nangam mu muuñ ni ko la ma yor doore sëñ Tuubaa la du ma ci tooñ du ma ci fay du ma ciy dimbale sëñ Mbàkke man ku ko dundoon daa wax ne li ma yàlla dénk muy niru as ndoole du ma ci tooñ du ma ci fay li ma yàlla dénk muy niru as ndoole du ma ci tooñ du ma ci fay beneen bi ci des ku ñemee dëgg la woon ku ñemee dëgg la woon te ku bàyyi woon xel yàlla la ñemee dëgg gi itam benn exemple bu ñu ci joxe benn taalibe bu sëfoon gerte ñëw Tuubaa gii guddi yàlla dogal mu dajeeg oto Abdou Jaara bu mbuula oto bi fil saret bi balankaar bi dama xam naa gerte gi turu oto bi foo bi toj waa ji ne ko danga may fay mu ko yow waruma laa fay mu ne ko danga may fay maa ngi dem sama kilifa mu ne ko kon baax na kuy sa kilifa mu ne ko sëñ Mbàkke man mu ne ko acca nañ dem bañ demee taalibe bi wax li xew mu ne ko waaye yow sëñ bu doon jamono ji da ngay xool sa taalibe bi seet noo koy dimbalee waaye lam ko wax mooy amooy kayit amooy katajoo waroo jaar ci kaw tali yaa tooñ borom oto bi ne ko ne gees borom oto bi ne ko lu ci yàqu ma defar lu ci yàqu ma defar kon ku ñeme dëgg la woon beneen bi ci des it ku gëmoon yàlla la woon am na mbokk mu dëkkoon Bombaali gii doomam jotee ko sàmm bi yàlla dogal mu lor ko mu ñëw di ko tawat sëñ Mbàkke Madina mu ne ko li muy metti metti ñu rey la moo gën nga rey man xatala moom itam mutahammidan fa jazaa'uhu jahannam te nee na ku faat bakkan mënoo ñàkk dem sawara duma ànd koy dem sawara moom
sëñ Mbàkke maanaam daana wax ne moom it yàlla bañ na gàcceem lool moo tax ku jege woon yàlla loolu itam soxna Sodo mi fi bàyyi ko bu yàggut yàlla na ko yàlla dolli leer foofu laa jeexale moo ma ko nettali mu wax ne dañoo xëy bis te yàlla suñu borom subhaanahu wa taala li mu nattoo ay xejjam mooy ak ñàkk imaam Aliyun yonent bi wax ne ana madinatul hilmu wa Aliyun baabuha man maa njëndal xam-xam Aliyun mooy buntu bi te Aliyun daana toog ay fan cin du tàkk këram yoru ñàkk kon ak ñàkk du gaaf ci waaju baax waaye itam yàlla daanaka na ko nattoo ay waayam sëñ Touba wër na addi Sénégal ba mu daj téere bu mu waroon a jënd ñetti dërëm te amatul njëg wër nañ réew mi ba mu daj nee nañ menn maam lañ leen sarax te yaakaar naa ne menn maam lañ leen jox addiya te lañ ko jaay bëriwul kon ak ñàkk yàgg naa dal waaju baax nee na bi ñu xëyee am daayira bu woote Ndakaaru ñu ne ko ñi ngi jëm si Madina di siyaar fekk sëñ Cheikh ñu ngi ci kër gi sëñ bi ñëw ne ko luñ koy waajal damaa bëgg ñu fexe leen a waajal mu ne ko ñu accès gut mënee su leen a waajal laaj leen limba dam toll ñu woote waat ñu ne mën na ñaari njaga jaay te dara néew fi wax nañ ne bi ñu ndekki Amadou Ka député bi newoon Mbàkke yàlla dogal na ñëw ni weekend bi mu ñëwee ndekki te rey na gën na ci sëñ bi wut nag bu baax defar ko togg ñam yu bari wut ak frigo sëf ko ci jël oto bu ndaw jiitu frigo bi topp bi mu ñëwee ba nuyu sëriñ bi ba jox ko addi yi wax ne nañ wàcce li ci oto bi ñu wàcce ko soxna Soora nee na ma bi ñu wàccee ba ñuy génn dëkk bi bay toll ca buntu dëkk ba lañ dajeeg ñaari njaga njaay yi jógee Dakar di agsi ñu agsi ba mel ni teraanga yooyu dañ leen koo teeroo ñu jox leen ñoom ñëpp ñu xéewlu ba tubaarkàlla jàpp ne teraanga ji ñu leen defal ëpp na ci ñoom njëru bariwaay waaye ba lépp demee ba ñëpp demee ba ca ngoon ne sëñ bi daal leen dajale xanaa xamu leen ne yàlla bañ na sama gàcce lool la tax yàlla bañ gàcceem nag bokk yi mooy ragal yàlla di ko bàyyi xel te di ko jaamu yërëm bindeefam yii te di leen dimbale te mës a tënglu senn soxla te yàlla lépp loo joxe ngir moom boo doon àddina ba mu daj doo la ko jox waaye lépp loo attuna joxe ngir moom gàcce gu ne la jëm dox sa diggante ak moom wasalaamaaleykum wa rahmatulah. programme bi dafa des lu bëri bëri ni ñu leen ko waxee léegi rek njàngum xasida lañ ko fas yéene fanaane njàngum alquranul karim ak berde di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne nii ñu ngi àndoon ak ñun ci direct yi moo xam muy rajo yi télé yi site internet yi kon di nekkoon jataay boo xam ne nii waa commission culture communication aju ci islaahu daarayni ci ndigalu kilifa yi ñoo ko doon amal ngir dundale ko nag bis bi nga xam ne ni dañ ci doon fàttaliku jàmbaari l'islam Serigne Mbacke Madina ibn Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke ibn Khadim Rasoul yàlla na suñ borom yokk ay leeram ak i teraangam ca aljana wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu